asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh mbokku internet mbokku àdduna mbokku Sénégal rawatina Alxaybu TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax te di leen ñaanal bu baax comme ni ñu koy faral di defee suñu yenn émission yi rek ndax ni ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen abonné ñi abonné tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla chaque jour ñu fix li ñu bëgg ak li dem dëpp ci li neex yàlla. tey nag dañu indi woon benn émission boo xam ne dañ ko bëgg a présenté àdduna présenté ko Alxaybu TV yëpp muy jamono gi gis nañ Sénégal yenn ñaawteef yu sor ko yoo xam ne ñu ngi koy jublu ci di def ci lu mel ni li ñuy wax asrar wala ñu koy tuddee njabar wala nekk ngir jublu ci daray àdduna. tey nañu jëloon ay yenn ci borom xam-xam yoo xam ni indi nañ ci seen li nga xam moom la diine wax waaw ñu fas yéene émission boo xam ñaan nañu yàlla topp ko leen ko bàyyiloo xel jubluñu ci dara lu ñaaw wala benn vidéo bu leen ci gis tamit moo xam ne xëy na laal na xol nit ngeen comprendre ñu xam defar lañ ci bëgg ndax defar booy defar dafay mel da ngay yàq waaw ngir rek képp ko xam ne gaañ sera nga si xol xaaw cee tooy rek ngeen comprendre ñu xam ne defar rek lañ ci jublu incha allah rabbuna asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu leen ziar te di leen baal wax yi tamit di ñaan suñ borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla dolli defal sutura te yàlla baal ñu rëcc yi yàlla muccal ñu ci li ñuy xiirtal ba ñuy def ay ñaawteef yooyu nag yi ci gën a bon mooy ñaawteef yi nga xam ne moom la ñu jëmee ci mbindeefi yàlla yi dul tooñ yàlla. mbindeef yi dul tooñ yàlla nag ay mu'min lañ ñoom ñëpp parce que duñu tooñ yàlla laa yaasuuna allaha ma amarahum maanaam amuñu xel mu leen ni gide ne lii baax na wala baaxul waaye seen yëg-yëg ñoom suñ borom bi mu mooñaale ci seen yëg-yëgu malaaka la duñu mooy yàlla muy mala yi yàlla ñu yàlla muccal ci yëg-yëg bi ñuy tax ñuy def ay defin ñu ñaaw jëme ko ci seeni jëmm jëfin yoo xamante ne teguwul ci nite waxuma jullit ndax boo mën a jullit rek kon damay tooñ ñu dul ay jullit waaye am na loo xamante ne ni du jëfu nit waaw nga jël nag muy dund wala nga jël leneen luy dund lu mën doon bakkan la am comme yow jëlal sa bopp nga natt ko ci place am keroog bu fekkee ñu ngi lay dugalee noonu biir safara waxuma safara buy tàkk fële sa ay yowmal qiyam de waaye safara àdduna bii unzuru ila jazaikum an min ash-shawkati war ramda sa Shelaaji Malik aw an ash-shawkati war ramda nee na xoolal njàqare gi ngay amee rek bu la yàlla nattoo ba nga fekk ab gël doomu taal bu tàng nga dëgg ko da ngay cëppee ndax tàngaayu dëggin wa tàngoor wa nga jël nag taal pax kan mu xóot ba nga xóotalee kan nga ba mu xóot taal ko jël luy dunda dàq ko ba mu dugg ci biir nga di dóor ba mu faatu ci biir loolu du yëfi nit xawma yëfu leneen waaye du yëfi nit ak nit du def loolu waaye am na loo xam te ne boo ko defee nag ndax alal wala ko suñ borom mayee sax boo tiimee ndab loolu nga xamante ne nii lenn ci alal ja taxoon maanaam la nga doon sonni pour am loo lekk la pour am loo naan pour am loo sol wala pour am oto woo war yow boo waree oto di dem sa xol sa xel warul dal soo tiimee ndab mi di lekk war nga xam ne yow alal ji nga am ndab li ci boppam ñeewu la maanaam ndab li ndax ceeb boobu ngay lekk mbindeef la ci mbindeefi yàlla yi maanaam dafa am confiance su ceeb boobu wala confiance su ndugg moomu yooyu nga xam ne moom nga tiim di lekk xam nañ ne fa nga jëlee alal ji ba teg nii war ko jëme sa biir moom ci boppam ñeewu la ndax da nga jël bakkan ci anam bu jaaduwul kon am na si loo xamante ne di yëfi ashirk min akbaril kabair ci bàkkaar yu bon yi la bokk parce que da nga jàpp ne mala la yaa ko gënoo ko kon ñu ngi koy ñaawlu di wax yàlla na leen yàlla génne ñoom ñi nga xam ne ñoo def lii yàlla nañ ko tuub balaa ñuy dee ndax ku ko ci tuub taw de ku ko ci tuubul boo dee safara nga jëm kenn mënu laa ramb kenn mënu laa dugal aljana parce que jëf yu xaraam la jëf yu bon la jëf yu ñaaw la
am na loo xam te ne boo koy def sax nga nëbb ko nga bañ ko filmer waaye filmer ko wan ko àdduna bi yëpp képp ku am sensibilité wu xool nga touché ko ñëpp di gis nga jàpp nag dugal ko ci biir safara ba mu dee ci safara sax ngir lan ngir dërëm wala ñaar dërëm boo xamante ne nii moom ngay am ngir lan ngir oto woo xamante ne moom nga yor wóor la ne ne oto woowu noonu man nga see jóge Ndakaaru jëm dëkk ba nga dëkk wóor na ne da nga yegg añ bi nga ci añ wóor na ne ne dina rees yére yi nga sa jënd wóor na ne ne dana ràpp kër ga nga sa dëkk wóor na ne ne kër gi maanaam di nga dëkkee fukki at yooyu yëpp bu daje wóoru la mënoo ko ak giñ kon am na loo xamante ne bu ñu nangu defkat yi ñaaw téef yi njibarkat yu bon yi dina ko imposer nga di ko def ab nit ku baax du def loolu maanaam du ma tudda baatu jullit parce que boo ne jullit rek tooñ ñeneen ñi parce que lii kenn nit ku baax du ko rafetlu kon ñu ngi koy ñaawlu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñooñu nga xam ne ñoom ñoo def jëf ji yàlla na yàlla génne leen ci jëf ci maanaam yàlla na yàlla xettali leen ñu tuub loolu dellu mel nañu meloon ci seen diine ak jumu mën a doon rafetlu wul jëf ju ñaaw ji waaw ñu bàyyi ci xel asalaamaaleykum wa rahmatullah kër la guy jeex àdduna bànneex baatam néew na taalub lislaam yaatu na ku sàpp war jeex faatu nga ku fàtte bàmmeel sànku nga kër la gu xat tàng na buugal yaatam metti na waajal ko moom war na la jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax kër la guy jeex àdduna bànneex baatam néew na taalub lislaam yaatu na ku sàpp war jeex faatu nga ku fàtte bàmmeel sànku nga kër la gu xat tàng na buugal yaatam metti na waajal ko moom war na la jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax kër la guy jeex àdduna bànneex baatam néew na taalub lislaam yaatu na ku sàpp war jeex faatu nga ku fàtte bàmmeel sànku nga kër la gu xat tàng na buugal yaatam metti na waajal ko moom war na la jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax kër la guy jeex àdduna bànneex baatam néew. salaamaaleykum dégg naa li nga wax incha allah kooku moom sawar naa ci bis bu ma amee temps bu libre rek bu oyof bu feex wax dëgg yàlla parce que loolu mooy li nga xamante ni mooy li ñuy wax mal du siècle maanaam xam nga nit ñi bis bu ñu soree tawxiid rek mu dafay indi insécurité spirituelle psychologique sociale maanaam loolu mooy conséquence bi saa yi ñu soree yàlla rek maanaam insécurité spirituelle boobu dafay traduire ci insécurité psychique insécurité psychique boobu dafay traduire ci insécurité sociale maanaam loolu nag moom la nit ñi dund insécurité boobu ñuy dund nag moo ci la seytaane di profito nag di leen di induire en erreur di leen gëm loolu nekkul parce que nit ku sori yàlla tiital ko day yomb te boo ko xisee tiital loo ko def loo mu def ko bu ko defee nag mu leen di xiir ci def lu leen di mën a yóbbee seen musiba ëllëg te di ci wékk seeni njariñi àddina ñu yaakaar ni ñoo ca nekk fekk na lam cay wékk ci njariñu àddina la ca nekk ci musibay alaxira maanaam bu ñu ko xamoon duñ ci dugg mukk loolu mooy li nga xam ni mooy li jamono indi yàlla nañ ci yàlla musal ci suñu jaboot waaw yaiduhumu sheytaan oyu man yàlla dafa wax ni maanaam cheytaane ci bokk na ci méthode yi nga xam ni moom lay defal ay gaayam mooy da leen di tiital
waaw bu leen tiitalee ba ñu tiit mu di leen digal loo xam ni bu ñu koy def rek di tàqal ko ngërëmal borom bi te ku génn ci mbërëmu borom bi dugg ci sànje borom bi dugg ci mbugalu borom bi yàlla ci anam sax loolu mooy situation bi am léegi mais incha allah bu ñu amee fi gën a féex rek dinañ ci defal benn kii vocal bu won situation bi ni muy demee léegi ak jullit yi ni ñu nekkee ñu dellu si waat yal na yàlla aar suñu njaboot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara man Lamane Mamadou Laye Niang maa leen di nuyu di leen ziyaara di waxtaan ak yéen ci solo ba nga xamante ne dafa lëmbi àddina ala rawati fii nga xamante ne mooy Sénégal muy li wala lu jëm ci wàllu njabar muy xeetu xam-xam bu nga xamante ne boo xaaba yi ñoo ko daan jëfandikoo muy ñi nga xamante ne dañoo tuubul woon nekkuñu woon ci lislaam ba lislaam ñëwee loolu bokk na ci li mu jëkk a xeex ngir teqale ka ak nit ñi jëmaleen ci leneen li nga xamante ne moo leen war a gindi jëmaleen ci njub ak maandu la mooy njibar ak njibar nag mooy li nga xamante ne dañ koy jëfandikoo di ci ànd ak jinne yi nga xamante ne tuubuñu jinne yi xamante ne ñoo nekk ñi représenté iblis bokk ci taalibey iblis yi ñu leen di wax sayaakuuna yi ñooñu nag bépp jullit bu ne ab jullit nga moo xam ngay jëfandikoo alxuraan tey doxale ci xeet woowu ñuy wax xeetu njibar wala ngay jëfandikoo beneen façon di jëm ci xeet woowu ñuy wax njibar yax ñëkk daan jëfandikoo bu jëkkoon te yàlla rëbbul neen ak ay yonantaam yi yax ñooñu yéen a yem te yéen a yem ab àtte mooy lan njibar nag dafa yaatu bokk na ci mën ngaa jël li ñuy wax alxuraan lor ci ak nit loolu saa boo ci jëfandikoo pour lore ci yaa ngi ci xeet yu ñuy wax xeetu njabar moom nga jël alxuraan utiliser ko njabar ci mooy li ñuy wax dëddale fekk ñaar ñu xamante ne dañoo ànd moo xam jëkkër la ak jabar wala mu nekk ku nga xamante ne dafa nekk ci béréb bu liggéeyukaayam dafa liggéey wala mu nekk ñaari xarit wala mu nekk baay ak doom wala yaay ak doom wala diggante mbokk ak mbokk wala diggante nit ak alalam yooyu yëpp dañ ciy def dëddale nag mooy ñu faxay ba mbir mi doota ci wax wala doota ci jëf wala doota fa dem loolu nag ci naka lañ koy defee dañuy faxay ba sam xel dootu jublu foofu di sa xelaat loo xelaatul doo si jëf
bu dee ne kër gu xamante ne fa nga dëkk ñu faxay ba nga génne kër ga sam xel dootu nekk sa kër ga. bu dee ne soxna la su nga xamante ne bëgg nga ko mu bëgg la dañuy faxay ba seeni xol dootu jublunte ku ci gis sa morom rek day mel ni nga jël caas def ko ci safara no muy mel. bu fekkee ne béréb boobu liggéeyukaay la saa boo jógee ngir liggéey rek day mel ni dafa am lu la téye ba doo dem liggéey bu yàggee ñu làq la walla boo ñëwee sa béréb boobu liggéeyukaay ba rek da ngay feebar boo baree looy feebar bu yàggee ñu dàq la walla ñu takk la li nga xamante ne mooy xala ci sa digganteeg sa soxna yooyu yëpp da ciy am xala nag mooy lu xamante ne saa boo waree ànd ak sa soxna rek dootoo yëg ne góor nga loolu yëpp dafa nekk ci xeetu njabar kii noonu yi dëddale nag di ko def pour teqale la ahli yi nga xamante ne moo nekkoon sa njariñ wala mu nekkoon sa bëgg-bëgg ba dootoo ko jariñoo wala dootoo ko bëgg loola nag dinañ ci utiliser ay mala moo xam xar la wala mu nekk bëy wala mu nekk nag wala mu nekk giléem wala mu nekk sax lii nga xamante ne ginaar la dina dem sax ba ñuy laaj ay cëri doomu aadama pour jëfandikoo ko ci li nga xamante ne mooy njabar boo gisee déegu bari gi nga xamante ne moom ngay gis ci dëkk bi ñuy jël ay nit di leen sacrifier mu nekk ay puune ñu ne la boo nangamee puune bu ñu reyee puune bu ñu jëlee nangam ci moom di nga mën a am pal gi wala di nga mën a am alal ji wala ñu ne la boo jëlee liir buñ ko defee nangam ak nangam bu ñu jëlee siy cëram nangam ak nangam man nga am alal gi wala man nga am pal gi wala bu ñu ne la bu ñu jëlee jigéen ju xamante ne séyagul bu ñu jëlee nangam ak nangam si moom di nga mën a am gi fal wala di nga mën a am alal dem na si sax ba bëgg alal dina tax ñu ne la da nga ñuy yoole kenn si sa njaboot moo xam sa doom la wala sa jabar wala ku la jegeñ yoole nag mooy ñoom fa ñu toog boo d'accord ne diw la ñu def la ñuy def kooku faatu pour nga mën a am li nga xamante ne moom lañ la dig ci pouvoir moo xam bu dee na xam-xam ngay sàkku wala da ngay sàkku pour siiw wala da ngay sàkku alal loolu yëpp yow nga engagé wu ko ne jaral na ma wala mala wi ñu jël mala suul ko muy dund wala sax du ñu yem ci suul ko muy dund dañ see def lañ see def taal mala mi muy dund pour ka nga xamante ne moom nga bëgg mu feebar wala mu ay musiba dal ko nga jël mala ma loola nga yéene sa kooko nga def ko sa mala bi ndi kooko loola dal ko loolu yëpp ci xeetu njabar la bokk ak jël mala muy dund nga dagg aw làmmiñam loolu yëpp ci xeetu njabar la bokk
wala nga jël mala muy dund nga dagg tànkam pour lor ak nit pour nit kay dund ñu mën a dagg tànkam moo xam accident la wala lu muy doon parce que loolu sa mala mu nga koy xettal ci nga koy def loolu yëpp njabar gu bon la. wala jël mala muy dund nga suul ko noonu si ñu muy dunde ngir am alal wala ngir am pouvoir wala ngir tëj jëmee nit ki fu mu bañatee wax nga jël mala muy dund nga jël téere dugal ko si gémmiñu mala ga ñaw ko mala muy dund ndax loolu ku la ko defoon yow ndax bëgg nga ku la ko def wala ku la ko defoon ndax dina la neex yooyu yëpp mu nekk yu nga xamante ne tey jii bari na ci réew mi te li ko fi dugal yëpp mooy bëgg alal ak bëgg pouvoir moo xam nga bëgg siiw wala nga bëgg alal wala nga bëgg falu te jamono bu nga xamante ne élection ngi jot di jegeñ yooyu day bari torop ñu war fee bàyyi xel lool war a xam ne atte bi yàlla day war na see bàyyi xel lool ngir mala moo jël sacrifié ko ba ëllëgee yoma xëyaam yàlla dina la attee mala moomu la nga xamante ne moom nga defoon mala mi yàlla dina la ko def ci kanamu mbindeef yëpp mbugal moom nga xamante moom nga mbugaloon mala mi mu mbugal la ko après soog la atte yóbbu la safara ndaxte njibar képp bépp jullit bu koy jëfandikoo weddi nga yàlla weddi nga alxuraan gi nga xamante ne moom la yàlla wàcce woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi nga yonente bi nga xamante ne si moom la koy yàlla wàcce woon te yàlla yónni woon ko si ñun muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dem si ab jibar waxuma la sax mu jëfal la mais mu wax la loo gëm rek bésab koro jooju dog nga si diine lislaam te yaakaar naa ne nag ab jullit lu ko war a dogloo ci diine lislaam waru ko jëf waru ko xelaat ndaxte sukuraat nañ ci bàyyi xel bari na ñu xamante ne seen sukuraat day mitti lool yàgg lool ñu bëgg a dee te duñu dee ay jëf yu ñaaw yi nga xamante ne bokk na ci yi ma leen limal dañ ko doon def bokk na ci nit feebar lool feebar ba mitti ñëpp di ko yërëm ñu koy tëral ak yëkki lu nekk mu koy daj yaram way yàqu wala xel ma dem wala dootu mën a wax wala leneen ak leneen fekk lu mu defoon doomu aadama yóbbu ko ci njibar ba def ko loolu moo mujjee wàcc wàcc moom yooyu nañ ci bàyyi xel atte bi yàlla kat day tàmbalee fii ci àddina balaa nga dugg ci bàmmeel waxatuma laa ngay dem yoma xiyaam yoma xiyaam nag bés la bu nga xamante ne kenn du ko rate mooy rendez-vous bu nga xamante ne amul absent ñëpp ñooy teew ku nekk boo teewee lépp loo jëfoon yàlla dina ko teewal ci sa kanam àddina bépp mbindeef yëpp teg ci seen bët kon nañu bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy àddina ak i poñe téefam ak yoma xëyam ndaxte àddina bii iblis daka taaral lool defar ko lool ànd fa xigaay mu nekk ay ambassadeur am di ko liggéeyal ñooñu ko nekk ambassadeur am di ko liggéey ne di nga gis ko xamante ne day wàcc alxuraan wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yor ngandam kurusam di yoo diine
te daray diine nekku ci moom parce que sëriñ la bu xamante ne day jëfandikoo ak njabar ku jëfandikoo njabar ku nekk booy uyoo diine it diine nekkatu ci yow yax bu xaaba ya nga xamante ne ñoom lañ daax ay bu xaaba yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci jamono yontu yàlla Musaa nekk di liggéeyal Firawna ak ña nga xamante ne ñoo àndoon ak Namrud ak ña nga xamante ne ñoo nekkoon ca Kaaba ga di fa jibar ñi nga xamante ne yàlla alag na leen ngir ak njabar yaa ñooñe yéen yem te yéenay bokk ab àtte kon jullit ñi ñun jullit ñi nañu dellu si waat suñu xel te xam ne bés ngi ñëw duñu xaar te duñ ko jaas muy sukuraat dinañ fa jaar nañ ko bàyyi xel buñ ca tolloo mbokk soxna xarit ndey baay jabar jëkkër kenn du la sa mën a xettali nañu bàyyi xel ne luñ ñu bëgg suñuy mbokk ak suñuy xarit sax suñuy soxna suñuy jëkkër dañ lañu teg ci kusi bàmmeel yor ñu si bàmmeel tuul ñu bàyyi ñu fa lañ fay fekk nag mooy jëf ju nga xamante ne jëfaloon nañ ko suñu borom moo xam nga jëfoon jëf ju ñaaw ju nga xamante ne sa borom tere woon na la ko di nga fekk foofu sa bàmmeel bu fekkee ne da nga jëfoon jëf ju baax ju xamante ne sa borom gërëmoon na ko di nga fekk foofu sa bàmmeel ñu takk la ba nga ne ñedd ñu yor la si bàmmeel ub la suul la jël ay suuf teg sa kaw xam ne dootoo mën a jog ñi nga xamante ne ñoo la dugaloon te mbir ma ak ñi taxoon nga dugg sa ñëpp ñëlbati ko woon la ginnaaw daal di dem la taxoon nga dugg sa muy alal ñu jël alal ja tasaare ko tas ko jël ko jariñoo ko soxna yi nga jigéen yi nga xamante ne ñoo taxoon nga dugg sa yeneen i góor takk leen kon ndax lii ndax jar na mbugalam bàmmeel kon foofu lay yem ak yéen tey jii ba ñu dellu si waat ci yeneen jamono war a àggaliwaat ci waxtaan wi fi ñu si toll yàlla nañu yàlla may dégg ak topp te ñu bàyyi suñu xel si suñu borom te xam ne àddina gi kat kër gu waraakoon la yàgg-yàgg dalay wor boo ko toppee kon nag nañu jublu yàlla mi nga xamante ne lu mu ñu dig dina ko def kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam kala guy jeex bànneex baatam néew na taalub lislaam yaatu na ku sàpp war jeex ku fàtte bàmmeel sangu nga kala gu xat tàng na bugal yaatam metti na waajal ko moom war na jëf ju baax moo lay